sadil lisaani rabbana ba mën a jóor. Serigne Omar Mbacké Gelongal mi ngi feeñ jamono atum 1302 de l'Hégire dëppoo ak 1884 ci atum tubaab ca Mbacké Kajoor way juróom wu góor mooy Serigne Mbacké Kajoor wayu juróom bu jigéen di Soxna Penda Bouya Diop mi Cheikhul Khadim defoon ci moom wasiya bu siiw booba te ñu koy wax jawaabu Soxna Penda Diop moom nag Serigne Touba moo ko dalal alxuraan ca Touba Daaru Rahman te léegi ñu koy wax kër Serigne Souhaïbou Mbacké bi Serigne Touba di dem si tukkib géej gi da ko jël jox ko Serigne Ndaam Abdourahmane Lo ca Ndaam foofa la mokkalee alxuraan ginnaaw loolu jox nañu ko Maam Cerno Borom Daaru mu jàng fa xam-xam ba tey jaar na ci Maam Mor Jaara Mbacké Serigne Omar Gelongal nekkoon ku baax te ragal yàlla bëggoon Serigne Touba lool bindal na ko ay kaamil yu bari ku jege woon Cheikhul Khadim la lool bokk na ci ñi gënoon a xam waxi Serigne bi ba tax na Serigne bi daka daan wóolu lu bari muy teewee ay waxtaanam naka noonu ku Serigne Touba doyloo woon la moo tax Serigne Touba jëloon na doomi boppam jox ko muy Soxna Fatim Mbacké Penda bintu Cheikhul Khadim ci atum 1909 la woon ca Jolof Serigne Omar Gelongal mi ngi génn àdduna atum 1372 de l'Hégire tolloo ak 1953 ci atum tubaab ca Touba ñu denc ko ci armeel yu njëkk yi yal na yàlla dolli ay leeram te taas ñu ci barkeem Serigne Touba.